yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ne sa tur ak sa sant di sof sunu nuyoo ak sunu siyaar ci kàddu yi fi jot a jaar muy sëñ Mouhamadou Sy ak Serigne Seydina Aline Diop seen nuyoo yi nu nuyoo jëme ko ci kilifa yi di sëñ Mountakha ak Serigne Saliou Touré mii leen fi nekkal fii Thiès sof nañ sunu nuyoo ci seen biir nuyoo boobu joxe ko jëme ko ci mboole seen kilifa yi xam ne nii ñu ngi ci biir dëkk bi ñu ngi nuyu baax bokk taalibe yi rot si jataay bi di leen siyaare leen jox baax seen wàccuwaay xam naa bu ñu jëlee nuyoo bi ak siyaar bi teg ko ci loxob sunu sang bu tedd bii di Serigne Khadim Mbacké dina mën a matale mboole seen képp koo xam ne rot si ngi ci jataay bi ndax moom kat dafa mel ni bu ñu doon listixaar sunu xel day dal sunu njort day rafet na ko ku tedd ko defee woon ca soxna suñuy wax njéeme ba muy dem ci liggéey bi te dajeeg moom ca jeewal nga xam ne fa la tase woon ak noon yi tase fa soxna suñuy wax soxna njéeme ba mu ab pël la mu tudd njéeme ba sëriñ bi nuyoog moom mu nuyoog sëriñ bi noo ko noo tudd mu ni ko njéeme ba mun ko kon sama xel dal na ndax noon yi dañuy jim ba kon ñu nit suñu dee fas yéene liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci bis bii nga xam ne nii ni ko mbokki taalibe yi waxee muy bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nga xam ne ci la génnoon tukkam bu màgg bu tedd boobu yi ñun nag ñu fas yéene teeru bis bi ca bis ba jëkk ci weer wi saa bu weer wi feeñee ba ci suba ga di benn fanu safar la ñu fas yéene waajale ñun fukki fan yaa juróom-ñett te fekkoon nañ ci nag ndax màggal moom ñu ngi koy waajal te bu ñu màggalee daaw ba bañ fa jugee la ñuy waajal màggalu déwén waaye nag njéem feddaliwaat laxasaay fàttaliwaat mbokki taalibe yi fukki fan ak juróom-ñett xamal leen ni weer wi teru na moo tax ñuy def benn fanu safar boobu yi kon sëñ bi di Serigne Khadim Mbacké ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare da jox si wàccuwaay ndax jataay bii tey yaa fi Serigne Touba te macha allah mate nga ko kon ñu ngi lay siyaare di la jox siyaaru mboole seen kuréel si ci biir jataay bi ginnaaw kàddu yooyu nag ñu wax ni fas nañ ko yéene dundale ni nga xam ne si ni ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasuul képp ku koy liggéeyal loo ca def lu dul tàmbalee ko ca alxuraan day mel ni njaw dese na xambin te ñun ñu fas yéene dàkk ak bëggam te Serigne Touba Xaadimu Rasuul alxuraan moo di ak bëggam ñu fas yéene liggéey bii ñu doore ko ca alxuraan fee ca pont ba fa la ñu fas yéene wàccee kaamil alxuraan bu ñu xëyee daañu fa def lim ci ab kaamil comme ni ko Seydina Aline tuddee xasida it kasaale ko duñ ko bàyyi ginnaaw daañu ko fa dundal moom tamit ak waxtaane ku tedd ki ba keroog jot jug di dem jot ñu door ko def waaye ànd ak loolu lépp nañ ko daal dundale it nag ci wàllu xéewal muy li nga xam ne ni mooy xéewal yi di laax bi ak café yi lépp fës nañ ko yéene taxawu waaye loola nag ñu ngi koy taxawoo ci daayira ju ñuy wax daayira Mawahibou Khoudoss foofee la ñuy waajale li nga xam ne si ni mooy xéewal yi di laax yi waaye li nga xam ne ne mooy kaamil yi moom ca pont ba fa ñuy déparé fa la ñu koy defee kaamil yooyu nag buñ ko tuddee suñu xel dem ci Serigne Saliou Touré nii nga xam ne nii noonu la ko Seydina leen tuddee léegi ci liggéey bi ci ndigalam moom mooy ki xam ne ni moo ci joxe ndigal ca daaraam dina ci teew ak daara ji ñuy wax Serigne Mor Khary Gueye ak yeneeni daara daañ ci teew bu ñu tuddee ñooñu rek dañuy mën a yóbbaale yeneen daara yi ci des yëpp te xam ne daal liggéey bi daal nii ko jëwriñ yii nga xam ne ñoo njëkk jël kàddu gi waxee noonu rek la demee fas ñu ci yéene wàcc lenn loo xam ne nii ndigal la muy ndigalu ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasuul képp ku koy liggéeyal na nga war a melowoo na nga war a comporté woo ci fànn yëpp ba xam si ni képp ku la gis dalay na waaye du la am lenn lu muy xebet ci yow kon loolu rek fan lañu fas yéene ne muy tàmbalee ko ci alxuraan ji defar café yi defar laax yi fas ku yéene nag bu ñu demee ba ca ngoon ga ñu fas yéene nag départ fee ca pont ba nañ ko daa defee fas yéene dox bi loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne nii moom laa amee woon façon ko yéene wax ñu jox kàddu gi ci des sëñ Mbaye Sarr mu motal li ci des jërëjëf